yaa ngi tàkkale femme boobu Coura Macky mais moom dafa mel ni moom it fële ca 2S bàyyiwu la nga nooy de dafa mel ni song na la attaqué na la raaxaale nañu ci waaye dafa mel ni yow yaa nekkoon cible am. gis nga Sanjoogu. waaw man kooku seetaan naa ko. awma ci moom daanaka awma ci moom sax lu may wax ak lu may bàyyi. looy wax ak lu may parce que damaa xam ne rek. saaga na Ina Ndaw. saaga Bougane saaga Cheikh Dias mu jëkk ko. waaye bu amee ay bokk. du ma saaga. du la saaga. waaw ci lan. bu amee ay bokk wala mu am xam-xam wala mu am gàllaaj. man du dugg ci man. waaye man damay magum korojoj. magum korojojoj. korojojoj. waaw yàgg fi. waaw amee ko moo tax kuy dof-doflu di reewlu. da nga ma fiy bàyyi. man gis nga Coura Macky bu dof-dofloo. waaw. maanaam Pikine tëli bu mag ca Puuru yaa baaba laay dem. tàmbalee ko ca ndeyam Maymuna Géey. jaar ci magam Ndey Faatu Géey Ndey Faatu. waaw jaar ci abi caatum ndeyam. waaw ba ñëw ci Jibi Jóob Fay mi jur taawam boobu. waaw doog a ñëw ci moom. bis bu ma ko barke sëñ Bamba bu ma bàyyiwut bis bu ma ko defalee benn live. waaw Macky Sall dina ko woo dàq ko te dootu xaj Sénégal. su ko neexee nag na ma tudd ma xool. Cheikh Bara dofut na yem foofu rek ma yem foofu bis bu ma tuddee. dina xam ne maa ko gën a jobbal téeméeri junni yoon. Cheikh Bara Cheikh Bara macha allah Cheikh Bara wax na lu ma gëj a dégg jobbal. waaw loolu. Sanjoogu ñun ay donga lañ. xam nga gaañ ñi dañu